asalaamaaleykum sama gaay dal leen ak jàmm si Yam Li Xaar Teg tey damay ñëw ak yéen si naka ngay xamee sa consommation journée bi passé quoi naka ngay xamee exemple naka ngay xamee sa jour sa compte maanaam par journée ñaata lan à peu près ñaata nga si connecté quoi maanaam journée précédent bi mooy démb quoi exemple nga xool ni démb connecté yàq na utiliser na 2 kilowatts wala 8 kilowatts wala 10 whatever quoi yow ma gën a xam loolu pour xam ko yomb na da ngay ñëw bis sa compte nga def 813 nga validé léegi man sama kii nii maa ngi si kii 10 kilowatts démb consommé naa 10 kilowatts yaa ngeen jëf sama gars yi leen fàttee abonné ba si notification cloche de notification